Sané wax na ko xafoor njëkk na ko junju li waral ñu woo taskatu xibaar yi tey jàkkaarloo ak ñoom mooy ne bi président Bassirou Diomaye Faye faloo ba léegi Y'en a marre dafa ne réew mi tolloon na ci dayoo boo xam ne defar ko du ñaari fan du ñetti fan te nguur gi ñu fal bees faw ñu may leen temps pour xam fa ñu jëm faw ñu may leen temps xool ban direction la ñuy jël pour jëmale fa réew mi surtout que premier ministre defagul sax déclaration de politique générale pour sax ñu mun a am une visibilité wala une lisibilité ca fañ nam ma yóbbu réew mi looloo waraloon ñu ne dañ leen di bàyyi ñu doxal ñu xool ñu observer ci biir doxal ak xool boobu noonu régime bi on doit rendre service à ce régime tous les Sénégalais parce que wax du loolu nangu nañ ko d'accord nañ ko c'est la même loi qui est là c'est la même police qui est là mais ba tey système judiciaire bi fi nekkoon moo fi nekk chancellerie bi moo fi nekk ba tey procureur répond aux ordres du ministre de la justice du gouvernement procureur jox ordre de police mais loolu mënuñ ko seetaan c'est impossible mënul nekk on a même vu le ministre de l'intérieur génn di toog di défendre li ñuy woowee la loi Ousmane Ngom qui interdit systématiquement aux Sénégalais de marcher lu ko dalee poste Médina jëm Cap Manuel rawatina mu dolli ci ne moom bu sañoon sax kenn dootul manifester place de l'Obélisque place de la Nation mais loolu fan la ko teg il y a même pas 9 mois on faisait une marche pour la libération de Aliou Sané et de Ousmane Sonko ñu demandait à le faire à la place de la Nation Macky Sall nañu pour les travaux du BRT mun leen am bërëb bi ñun ñëpp ñu génn ne lii du yoon ñu kaas ko mais depuis quand ministre de l'intérieur moo ñuy tànnal fan la ñuy marcher ak fan la ñu war a taxaw ak nan lañ koy casser pourquoi ñuy interdire à l'opposition de marcher pourquoi ñuy nëbb le dossier bi nga xamante ne conseil constitutionnel génne na ko pour ces élections là ba heure bu mu leen neex ñu publier ko c'est fausser le jeu et ils en ont subi les conséquences ñoom donc on peut pas permettre à ce régime de rentrer dans ces dérives là non nous ne l'accepterons pas on ne l'a pas accepté sous Wade on ne l'a pas accepté sous Macky Sall c'est pas aujourd'hui qu'on va l'accepter Sénégalais yëpp seen mbébét seen yéene seen bëgg-bëgg mooy régime bi réussir suñu réussir man mooy sama noflaay damay tëdd nelaw juróom-ñeenti weer a ngi nii ma nekk ci sama jàmm bu pensez que li ñuy def daf ñu neex bu pensez que dañ am jot rek di génn di wax bugguñ ko tal nañ leneen mais l'heure est grave te et puis li gën a grave dama ne même si c'est la même justice qui est là même si c'est le même système qui est là waruñu woon a nangu ñuy oo ay nit sur la base de dafa am lu ñu wax parce que nag donte liberté d'expression du wax lu la neex ak nu mu la neexee ak fu mu la neexee teg ko ci deru ku nekk mais boo jàppee nit ci ay kàddu yu ñu ko jàppee mais bul ko jaaba njalaloo retour de parquet woo ko enquête ko su indee preuve nga bàyyi ko su indul preuve nga mu janoog procureur yóbbu ko flagrant délit parce que li mu def dafa leer c'est un flagrant délit kooku kenn war ci yóbbu kenn instruction beneen bi mooy un homme politique engagé dans les prochaines élections législatives à quelques semaines de la campagne ñu koy woo ci ay délit d'opinion ay diffusion de fausses nouvelles mais diffusion de fausses nouvelles délit d'opinion wala wax sa xalaat depuis quand contredire les chiffres d'un premier ministre est un délit au Sénégal depuis quand qu'on le dise depuis quand contredire les chiffres d'un premier ministre même le premier ministre lui-même fi mu toog di def sa conférence il a dit j'ai toujours contredit les chiffres de Macky Sall après aujourd'hui ñu jàpp nit parce que dafa contredire ay chiffres mais c'est opinion jàmbur la il faut que notre démocratie souffle il faut qu'il y ait une opposition il faut qu'il y ait une presse libre il faut qu'il y ait une société civile il faut que les gens wax seen xalaat mais nañ ko wax ci nu mu war a nekkee nañ ko wax ci anam bi mu war a nekkee que les gens respectent les gens ça c'est un appel que je lance solennellement à tous les Sénégalais respectons-nous nañu bàyyante yàq der nañu bàyyante waxante bu ñaaw nañu bàyyante uññante yenn suture yi tey waxante dëgg nañuy waxante dëgg te bàyyi caaxaan bi que la presse prenne ses responsabilités yéen ñëpp xam ngeen fii ban presse ak ban presse moo fi nekkul di def liggéey bu baax il faut faire les assises de la presse
pour que presse bi waxtaan seen biir xam nan moo nekk le problème qui gangrène dans leur domaine opposition bi def la même chose société civile bi def la même chose gouvernement bi defaraat taxawaayam parce que loolu lañu leen sant dañ leen a sas yónni leen te yàkkamti leen les chantiers sont énormes les chantiers sont énormes les chantiers sont énormes et sincèrement en tant que sénégalais je suis de tout cœur pour que ñoom ñu réussir c'est mon souhait parce que mooy sama jàmm yaram mooy sama noflaay mooy noflaay kulli sénégalais yàlla nañu réussir seen mission parce que bu ñu ko réussirul dañuy nekkaat ci mbedd mi di xeex parce que loolu suñu ADN la suñu deret la nekk dañuy xeex ba keroog ñuy jëm ndox di jeex parce que loolu la ñu gëm y a même pas 9 mois on était ensemble sur le terrain di xeex pas pour que ñoom ñu accéder au pouvoir mais parce que problème yi Macky Sall tegoon Sénégalais yi moom la ñu doon xeex ñoom bi ñu accéder au pouvoir ñun delluwaat nañ ci suñ li ñu xamante ne moom la ñu xam muy suñu combat citoyen mooy defar ay école mooy changer ay espace libre mooy waxtaan ak maire yi waxtaan ak député yi dem ci gox-goxaat yi ñun loolu lañ bëgg di def tegal suñ projet teg nañ suñ projet Caribou ci yooyu lañ bëgg di nekk bëgguñu nekk ci ay yii nii waxanteeg yii nii vraiment c'est dommage mais ça a été une décision impopulaire que d'arrêter des gens comme ça à tout bout de champ sur des lois yoo xamante ne nii c'est liberticide d'accord uñu ko monsieur le gouvernement d'accord uñu seen décision yi ngeen jël et vous verrez vous-même que c'est la décision la plus impopulaire bi ngeen jël bi ngeen ñëw ci nguur gi ba léegi vous l'avez constaté moo tax bu ngeen bàyyi leen ñu dem c'était une erreur te bu leen ko répéter les Sénégalais sont là réduction des comptes oui képp ku sàcc alalu Sénégal dañ ko war a jàpp ñi luubal ñëpp jàpp leen leen amul benn Sénégalais bu ci am lu mu ciy wax jàpp leen leen xam nañ leen rapport yaa ngi fi sàcc yi ñun ñu xam nañ leen kenn du ci wax au contraire on va applaudir mais bu mu nekk chasse aux sorcières bu mu nekk diw neexuma encore une fois c'est pas pour Cheikh Yérim Seck c'est pas pour Kader c'est pas pour Bougane ñun nekkuñ ci ay personnes démb dëkkaloo woon nañ ñu barki démb dëkkaloo woon nañ ñu Macky Sall démb ñu dëkkal ñu Pastef tey bu ñu kenn dëkkal keneen parce que du ñun du ay problème mu nit c'est sur les principes on reste sur les principes et on restera sur les principes quoi qu'il advienne te ñoom ñoo la ko gën a xam ce régime en face ñoo la gën a xam ne ñun on restera sur les principes fëkk yóbbuwuñu et que on sera là on restera les vigiles de cette démocratie on veillera sur notre démocratie kenn du ko salfaañe kenn personne laa wax du salfaañe suñu démocratie on sera là et que loolu il faut mu clair donc gars yi waxtaan bi loolu la woon am nañ naqar lool mais alhamdulilah tout est bien qui finit bien on espère que dinañu jël les leçons de cette décision impopulaire bi ñu jëloon que d'arrêter les gens à tout bout de champ pour des lois liberticides yoo xam ne ñun ak ñoom dañ ko bokk di ko combattre barki démb kon loolu nañ ci bàyyi xel ñu jublu ci urgence su sénégalais yi ci urgence su sénégalais yi nag ñëpp a ciy dawal compréhension sénégalais boo gis fépp ngi métti ku nekk sonn nga mais ku nekk xam nga ne juróom benn weer quand même mënoo kee critiquer yenn critiques yi nguur ñëpp xam nañ ko il faut être raisonnable ku koy xaar ci ñun doo ko gis parce que on est raisonnable mais on est patient notre patience nag lenn moo ko mën a yàq mooy des questions de liberté ça on ne l'acceptera pas parce que les questions de liberté aussi bien que les lois soient là et restent et demeurent Bassirou Diomaye son premier discours il a parlé de lanceur d'alerte que dama ciy def une loi nit ñi am yaakaar ne c'est un autre pas vers les libertés def assise de la justice ñu jox ko rapport nit ñi amaat beneen yaakaar kon su nekkee ne ay loi la yu ñu war a voter nañ ca gaaw su nekkee ne ay changement la yoo xam ne décret moo koy def nañ ca gaaw waaye justice bi dañ ko war a coppi justice aux commandes du pouvoir dafa war a jeex ci réew mi ah voilà loolu moom mooy dëgg bi maintenant ngeen liggéey quoi liggéey leen dañ leen sant ngeen liggéey waxuñu ne ngeen jàpp ay nit à tout bout de champ liggéey leen l'heure est grave les Sénégalais sont fatigués loolu mooy dëgg bi voilà et que beneen bi moo bëggoon wax mooy nañu bàyyante xel ñun Sénégal ñoo ko bokk suñu réew nañu bàyyi di defante yu ñaaw di waxante yu ñaaw ça ne nous avance à rien TikTok c'est un moyen qui permet aux Chinois de développer ay intelligence mais ñun on l'utilise pour yàq ay doomu aadama c'est pas normal et je dis à tous ces gens-là qui prennent la parole dans l'espace xool leen li ngeen di wax seet leen li ngeen di wax seetantal leen ko nit mënoo toog taal sa caméra di wax lu la neex ci deru jàmbur c'est pas comme ça il faut que ñu xoolaat suñu taxawaay moo xam chroniqueur nga moo xam rappeur nga nañu bàyyi di wax loo xam ne du dëgg te teguñ ko fenn parce que nag ku fi tooñ loi dalay daan c'est ça la loi elle est là elle est impersonnelle la loi est là pour ça donc loolu laa ci bëggoon a wax de manière ramassée
di wax ne ñi ngi xaar seen ay questions ñu ngi koy teewlu jërë ngeen jëf. merci beaucoup merci. jërëjëf Thiat jarul tënk leer na.